أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين صدق الله العظيم. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waa mbokki jullit ñoo ngi leen di nuyu di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla boole ñu jéggal nangul ñu suñu jaamu si barke alquranu karim. tey dañoo ñëwoon seet si woon chantier bi ngir wax nit ñi chantier bi fu mu toll ci wàllu liggéey bi loolu daal moo doonoon suñuy tànk tey si chantier bi. chantier bi nag mi ngi nii dëkk bu ñuy wax Mbey si Mbambilor fii si suñ kanam nii moo nekk VDN bi nga xam ne moo jëm Saint-Louis moom moo dox si diggante daara ji ak foofu noonu léegi VDN boobu mooy jógee biir Dakar jëm Ndar kon fii am na avenir rond point baa ngi nii si suñu gannaaw fii nag lañ bëgg a toxal si daara ji ndax daara xajut fudut si yëfi boppam ndax location dafa cher dafa métti te weer ak morom mi dafa jegante ndax fee ñu njëkkoon a nekk Kër Mbay Fall ndox mi bari woon na foofu jafe-jafe yi bari woon na foofu ñu ñëw toxu si fii tim ba léegi jafe-jafe yi am na yu fi nekk ndax ñoo ngi ñeenti daara muy ñeenti kër gu nekk li nga siy fay xaw na takku ba day daal di jege téeméeri junni yu teg mooy 500000 fii nag góorgóorlu nañ ba am fi juróomi terrain yi moom lañ nekk nii commencé tabax ñaar yi waaw. léegi nag terrain yi lañ leen bëgg a wan liñ tàmbali si liggéey bi ak fuñ si toll lépp kon ñu ànd ñu ma wan leen terrain yi. léegi terrain yi fii la tàmbalee si angle bi nii fii nii mini forage moo fi nekk ndax daara ndoxu SDE bi dafa cher léegi fii nag lañ gas mini forage am nañ fi 17 mètres profondeur courant bi mi ngi fi kon moom boo taalee ndox mi day daal di génn. moo tax ñu def fi lii ba ñu tabax tamit fii lañ doon tabaxee kon léegi ñu jàll ba tey fii nag moo nekk mbedd mi autoroute bi moo nekk nii si suñu kanam léegi nag bâtiment bi moo nekk nii tàmbali nañ ko boo ñëwee ba fii am nañ fi yeneen ñaari terrain ndax ñaari terrain yi moom lañ boolante nii di ko tabax di ko tabax mooy nekk 150 mètres carrés ñaari yoon muy 300 mètres carrés moo nekk nii léegi fii itam suñu terrain la ñu ñoo ko moom léegi bâtiment bi tabaxagum nañ ko ba niveau chaînage bi kon ñu dugg si biir bâtiment bi ma wan leen li nga xam ne si lañ si jot a def ma wan leen liñ fi jot a def si liggéey bi moo nekk nii semaine bii la ñuy doog a taxawaat ci liggéey bi léegi ñoo ngi niveau chaînage bi fii lent lañ fi war a def léegi fii lañ bëgg a def jàngu bi nga xam ne dañuy dajale jàngu yëpp si benn barab
nga xam ne niñ ko bëgg a contrôler danañ ko mën a contrôler ñiy jàngaleeg ñi xale yeeg yëpp lu fi nekk nii. léegi poto yi nag moo nekk nii ay poto rond la poto 50 carré la kon lii daal moom moo fi nekk ci liggéey ndax fii suuf si dafa manqué war nañ fee dolliwaat ñetti camion suuf ngir mën a suuf si mën a niveauté. léegi nag li nga xam ne moom lañ fi bëgg a def bëgg nañoo dem ba R+3 et R+4 waaye nag daara il faut ñi nga xam ne ñoo si war a jàpp ñu jàpp ci ñi si war a jàpp ñu jàpp ci ndax wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu yàlla nee na lépp lu ngeen dépensé rek te sama jëmm ji tax man yàlla dinaa leen ko wutal. kon li ñu dese fii daal bokk na ci dalee dañoo bëgg kuule suñu kuulee bu ko defee ba mën a am fu nit mën a nekkaale rek dana wàññi xaalisu location bi nga xam ne moom la ñuy fay mën ko delluwaat ci biir bâtiment bi ndax ñoo ngi fay 500 et quelques mille 500 000 yu tegal kon bu ñu amee ñaari weer yoo xam ne fayuñu location rek loolu dana mën a dellu siwaat si daara ji kon loolu daal ñoo ngi koy wut ndimbal si jullit ñi képp koo xam ne mën nga ñu see dimbale nga ñëw dimbale ñu si ndax lépp lu waay def rek sa bopp nga ko defal kon daal ñoo ngi sàkku ndimbal ci daara ji ndax bugguñu daal nawet bi fekkaat ñu fële ndax location yi cher na niñ bëgg kër yi meluñ ko kon daal ñoo ngi sàkku ndimbal képp koo xam ni mën nga ko def ci daara ji nga ñëw jàppale ñu si. léegi daara ji dañuy jàng alquran dañuy jàng français dañuy def taekwondo alquran bi yàlla mi ngi ñu si dimbale ba am na si xale yoo xam ne su ma juumut 25 personnes yoo xam ne nii war nañoo mokkal diggante bañ tàmbalee daara ji ak tey te daara ji ñoo ngi ko tàmbalee 17 octobre 2017 lañ tàmbali daara ji léegi nag français bi xale yi ñi ngi jàng français ñu ngi def entrée en sixième ñi ngi ku si am entrée en sixième dañu lay orienté si école publique bi ndax programme bi ñuy jàngee si école publique bi ñun tim moom la ñuy jàngalee kon ñoo ngi siy dox ay jéego franco arabe bi tim xale bu mokkal alquran bu nekk buñ la dugalee si franco arabe bi ñaari at ngay def ñetteelu at bi nga def entrée en sixième te ñi nga ko xam ne ñoo ko si def lépp bañ dafay entrée en sixième at me nañu ba ñoo ngi leen orienté si école yi nga xam ne yu mag la fii si dëkk bi kon daal daara ji man la yàlla teg ci kanam waaye moomuma ko ndax mbir mën nga ko tàmbali rek waaye bu demee ba mu yàgg ñëpp ñoo say bokk suñu bëgg-bëgg ci xale yi mooy xale yi jàng am xam-xam ndax am nañ ñëwant ci ñoom ñëwant goo xam ne ñun ak yàlla rek ko xam lii waa Kokki di wax mooy Sëñ Muxtaar Naar Lo amuñu ñetti soxla amuñu ñaari soxla benn soxla lañ am mooy daara ji man lépp lu ma am danaa ko def si daara ji ngir xale yi nekk ci condition yu baax kon nag dañuy sàkku ndimbal ci bépp jullit muy fer béton ciment suuf yépp daal loo xam ne bâtiment da koy soxla nañ ko daara ji li fi nekk ci jàngalekat liggéeykat yeeg yëpp 30 personnes la jàngalekat alquran yi jàngalekatu français yi maître taekwondo yi ak ñiy liggéey si wàllu togg beeg yooyu yëpp boo ko xoolee 30 personnes la léegi nag loolu budget la kon daal daara ji mi ngi nii góorgóorlu nañ nag ba am juróomi terrain ba tabax ko ba tollu fii kon ku ñu puus rek bu soobee yàlla danañ jàll loolu daal ñoo ngi ko si sàkku am na nag ay cas social léegi 298 personnes yooyu si daara ji lañ dëkk ñoo fi yore añ bi reer bi ndekki li lépp dund bi nag comme ni ñuy dundee si kër yi rek la ñuy dundee mooy añ reer ndekki kafe ak mburu ceeb ak diwlin ni ko njóobeen yi defee dépasse bi tim wàllu dund bi 80 kilos moom la ñuy sóor 80 kilos moom la ñuy sóor ndugg bi it man maay taal moto bi dem kër Abdou Ndoye kër Daawdu Ndoye si côté Kayar
dem nduggi foofu indi bu ko defee ñu tegal foofu jigéen ñi ñu si togg ba mu jeex jën yi nag ñoom ñooy dem wuti ko ndax fi mu nekk dañoo am problème mu courant ndax fi ñu branché courant kër yi ñu luye yi dañoo branché courant léegi sax ñetti fan yu jot dinaa jënd 5000 francs courant ñetti fan yu jot ndax dañ ne courant bi courant social la commercial la loolu moo tax mu métti ndox mi itam problème la benn kër gi moo am ndox ñu jël tuyau raakool di root si yeneen kër yi kon jafe-jafe am na ci daara ji te nag jullit yi ñoo si mën a jàpp ngir alquran kon ñoo ngi woo képp koo xam ne alquran ñor na la te yàlla may la wërsëg woo xam ne mën nga ko def si alquran nga defal ñu ko si te yàlla rek a tax ndax daara ji fi ñu bëgg mu yegg damay wax saa su nekk ni nga xam ne dañuy tudd kokki suñ na kokki rek ñëpp seen xel dem si ñoom loolu lañ bëgg itam suñ daara ji yegg foofu te foofa nag lañ dox jëm fa bu soobee yàlla ndax xale yi am nañ ñëwante ci man may am naa ñëwante ci ñoom ndax gis nga terrain yi nekk fi xale yi dañ may wax naan saa yoo déggee na dagg nañ terrain yi rek na nga si dem jëndi nga dolli ko ci daara ji xam na daara ji dana ëpp loolu kon man gëm-gëm bi ma am moom la xale yi am ñoom it si daara ji ndax am na benn xale dama ko laaj lan moo la naqade si daara ji xale bi mu ne ma dara naqaduma waaye li ma si neex mooy li ñuy lekk lew na loolu nag mu frappé ma ndax li ñuy lekk lew na saa su nekk damay sonn ci loolu ngir ñu lekk lu lew waaw ngir ñu lekk lu lew ëllëg xale yi bu ñu génnee nañ war a mel ñu mel ko waaw loolu daal bokk na si li nga xam ne daal bëgg nañ ko si daara ji. waaw liggéey bi ñoo ngi ko tàmbali si 2024 bii 2024 si lañ tàmbali liggéey bi ba fi mu nekk nii kon xam nga ne kon góorgóorlu am na nag ñi nga xam ne wax dëgg yàlla ñoo ngi siy jàpp lu demee ni ki bàjjenu daara ji ñuy wax bàjjen Bousso sëy suñ daara ji ak Kër Mbay Fall fi ñu dëkkoon ñoo dendee moom wax dëgg yàlla jàpp na si daara ji bu baax ak borom këram Papa Khadim Gueye ak El Hadj Abdoulaye Diallo mooy Thierno moom it wax dëgg yàlla jàpp na si liggéey bi bu baax ndax lépp lu may def lu nekk dama koy oo ak Sëñ Mansour Lo lépp lu may def lu nekk dama leen di oo na leen lii bëgg naa ko def lii ñu ne ma lii baax na lii boo ko defee baax na kon ñoo ngi leen di sant bu baax wax dëgg yàlla jàpp nañ si liggéey bi ak ñi nga xam ne itam tudd ñu seen i tur ndax mënuñoo lim lépp ku lim desal moo tax ñu coppati si ñii rek wax ko kon daal ñi nga xam ne doon nañ dugal seen loxo si daara ji soxlawaat na bëgg nañu ñu dugalaat si seen loxo bu baax si kàttanu yàlla ndax fi mu nekk nii liggéey bi des na te daal bëgg nañ fee toxu si ndax xam naa ne bari na lu ñu bëgg a jàngale ak lu ñu bëgg a def mënaguñ ko ndax daara yi ni mu tasaaroo ndax benn daara bi ma nga Lac Rose foofu dama fay dem añ reer ndekki yëpp dama fay dem ñetti yoon dinaa ko fa dem si bés bi su fekkee xat naa ba xat ma jox benn xale mu yóbbul ma añ bi ndax loolu itam dafa métti booleeg di jàngale di daw kursu daara ji ndax man damaa yore sama xalqa damay jàngale waaye lu daara ji soxla man maay taal moto bi daw dem doxi ko daal di ñëwaat balaa heure jàngale jot kon loolu bu ñu dajalee daara yi benn barab kon ndimbal lay doon si ñun fi mu benn ñaari yi rek lañ tàmbalee tabax nii ñaari moo nekk nii ci kanam ñetteel bi moo nekk nële ci gannaaw kon fii am na ndox am na courant kon daal ñoo ngi wootee jullit ñi ñu ñëw jàpp ci ndax man amila salihan fa li nafsihi kon képp ku def lu baax rek sa bopp nga ko defal moo tax ñoo ngi wut ndimbal ci bépp jullit. man maa ngi tudd Souleymane Gueye dëkk fii Mbey si Lac Rose foofu la daara ji nekk man la yàlla jiital ci daara ji mooy daara an-nujuum at-tawaali' fi ahkaami tajwid maa ngi tàllal loxo jullit yëpp si liggéeyu daara ji maa ngi tàllal loxo jullit yëpp ci liggéeyu daara ji te yàlla yombal leen lépp loo xam ne danañ ko si def si daara ji xeebuñu dara waaye yéemuñu dara itam ndax liggéey bi liggéeyu islaam la fi mu nekk ni daal kuulaas lañ bëgg a def ndax ñaari terrain lañ boole di ko tabax 5 terrain juróomi terrain lañ am foofu jël ñaari nag di ko tabax mu des ñett yi kon ñoo ngi si tàllal bépp jullit loxo ndax daara ji dañuy jàng alquran dañuy jàng français dañuy def taekwondo
kon am nañ yaakaar daal si daara ji numéro téléphone yi nag 77 la 254 59 64 am na Wave am na Orange Money beneen bi mooy numéro Tigo la 76 533 97 46 boobu am na Wave moom it lépp lu si waay dugal rek yàlla na ko yàlla def si say jëf yu baax si barke alquranu karim